fi ma fekkoon kii bi. waaw léegi kon xam naa xañ na comme ça temps xañ na du la ko may ak yooyu léegi dañoo nekk di waxtaan ci wàllu diggante Iran ak Israël fi mu toll. léegi dafa temps fi mu toll léegi boo ñu ci mënee indil tuuti dara rek après incha allah ñu barkeeloo loolu incha allahu taala. waaw mooy fi ko ñëpp xame rek mooy guerre bi am ci jamono ji te nekk lu yàgg loo xam ne waajtaay la woo xam ne presque jamono ji te nekk lu yàgg loo xam ne waajtaay la woo xam ne presque diire na 40 ans ndax Israël moom ñoom dañ koy tuddee sarxul awsat maanaam masroxul kubra wala masrox yawmal qiyaama mooy jàpp ne dañu war a occuper ndax bu ñu fàttalikoo siif yi daanaka ñoo yilif lépp ci àddina ci wàllu alal ci côté yëpp Israël boo ko doon misaal tey da nga naan Amérique maanaam dañ ko jox aw tur rek waaye Amérique mooy xeex yéefar yëpp al kufru millatun wahida amul benn ci réew yi bu ci dugal sa loxo ci xeex boobu ndax li tax ñu teg Israël fi mu nekk réew yëpp ñoo boole teg ko fi muy européens yi ak Amérique ngir booba xamoon nañ ne danañ dem ba jëmi jamono suñ bëggee xeex ak réew yi arab yi surtout jullit ñi pour mu jàppandi ci ñoom ci côté boobu looloo moo waral ñu samp Israël lu ko jiitu procès yahud yi mi ngi foon ndaka jekk mosu fee jug xeex bi tamit dañoo ciblé na Iran rek mais gox bi yëpp leen tax a jug waaye l'islam jëpp leen tax a jug daal ne Iran moo ci gën a naqaree maanaam jëflanteel ci wàllu wet gu nekk ndax seeni gëm-gëm bi ñuy gëm ñoom parce que dañu am pas-pas donte am na côté yu xaw a faiblesse tuuti te loolu day dal réew mu nekk am réew dana am doole dem ba yàgg mu am tuuti faiblesse bu ko dab ngir ñàkk ay kàngam wala yu mel noonu day am ci réew yëpp daanaka waaye boo xoolee bi ñuy agsi en 2000 daana ci lañ tuddee troisième guerre mondiale ci bi am boo xam ne du nekk loo xam ne réew dañuy jàmbaara du xeex ak doole nii ñu di leen gis mais xeex bi bataille psychologique lay doon maanaam logistique yi lay doon xeex la ci wàllu xel ak xam-xam ak yu bëree bëri mi ngi tàmbali presque 2001 ci la yu bëri tàmbali booba la ñu xamoon ne yàgg-yàgg danañ dem ci Iran bu dee Égypte amuñ problème bi parce que nisaamu Égypte bi mooy gouvernement bi ak système ba fi nekk yëpp Israël amul problème ak ñoom problème Israël ak Égypte rek mooy nit ñi islamique population bi ni mu toll bu fekkee amul leen maa ngi jégalu baax la xam doon sone Israël amul problème ak ñi gouverner Égypte population bi la amal jafe-jafe ci bu ñu rëccee lan moo leen di téye moo tax dafa fexe ba juboo ak système ba fa nekk loolu lu wér la léegi ci lañ xalaat ne bu fekkee jëluñu ay mesures ci ndax benn mainteni yoo xam bi fi nekk bindoon na benn téere à 1994 téere boo xam ne da ko jébbaloon congrès bu Amérique ci nu ñuy fexe ba éliminer réew yi nga xam ne ñoo am doole te wër leen ak yenn kuréel yi fi nekk tàmbale ko ci Hizbullah yi ak yeneen ñu mel noonu ba ci Iran mais Iran la ñu waxoon nañ ko mujj parce que moo ëpp doole te itam suñ njëkkee dal ci moom duñ àgg ci yi ci des kon nañ ko mujj loolu moo waral bi ñëwee fi nga xam ne daanaka réewi naar yëpp moom nañ leen ci lañ dal ci kaw Iran parce que xam ne bu ñu fexee ba xeex ak moom ba man ko lépp luñ bëgg ci région bi day sotti te yahud yi Iran rek du seen civilisation dañoo dal ci moom bu ñu jógee ci moom dañuy topp réewi arab yi par benn réew yëpp la ñuy occupé loolu bëggoon nañ ko avant première guerre mondiale sottiwul ci ndimbalu yàlla guerre mondiale bi am sottiwul ñu dem deuxième guerre mondiale mu baarewaat leen waaye bu toon deuxième guerre mondiale kon da ngeen heure bi fekk na yahud yi yilif nañ Moyen-Orient bi yëpp muy asarxul awsat yilif nañ adduna bépp daanaka ci ñaari côté yëpp éliminer diine loolu mooy seen kii naka jekk riwaaya yi ñëw ci alxuraan sun borom waxoon na ko la tufsiduna fil ardi wala taxluwunna xulwan kabira loolu li ko arrêté ba léegi mooy deuxième guerre mondiale bi fi jaar ci biir loolu même boo seetee da ngay gis ne histoire dañ koy wëlbati maanaam dañuy jàngale histoire boo xam ne ñëpp jàpp na loolu la fekk na la am bokkut ak loolu misaal mi ma ci bëgg a joxe comme misaal mi ñuy joxe ñun ci Hitler ci niñ ko bonalee ak niñ ko mel fekk demewul noonu Hitler projet moo doonoon nërmel mbooleem li yëfat ci àdduna rey leen ñoom ñëpp parce que xam nañ ne baaxul loolu alxuraan na ko njëkk a précise moo ko njëkk a jàngale seenu bon sallallahu alayhi wa sallam ci Madina la nekkoon dëkk ay yahud yim signé yëpp ay accord mu matal ko teewul yahud yi di ko fexeel waxtu ne bëgg koo rey moom ak matam rek moo tax loolu amul waaye naka jekk yahud yi musuñoo jug ci jéem koo faagaagal
waaye comme dafa mat di yonent loolu moo tax ñoom mënuñu ko. léegi nag Hitler bi mu ñëwee bëgg loolu moom daal di tàmbalee bombardé ndax bi ñu jógee ci première guerre mondiale gis nañ ne li sookoon première guerre mondiale bi yëxóor yi la woon te gis nañ ne àdduna bi toll na ci économie crise boo xam ne mu ne su ko dékku te lépp gis nañ ne yëxóor yi la mu tàmbali di leen attaqué. ba ñu génnee ci première guerre mondiale accord yi ñu signé woon yëpp ca Pologne mooy ca Danzig nga xam dañ koo daggoon génne ko ci moomeelu Allemagne. Hitler foofu la njëkk a attaqué France jug Angleterre jug ne ko nag du ci dal faaw da ngay bàyyi ñoom jugu attaqué ngir ne Hitler day bombardé foofu déedéet maanaam pas-pas bi amoon ci jëlee yahudi ci àdduna moo tax France ak Angleterre ku ne déclaré guerre Hitler ndax même ci temps boobu Staline mi nekkoon Union soviétique ma nga doon attaqué ci beneen côté ba di rey di jàpp waaye kenn wax ko dara booy yaa ngi histoire loolu ngay gis. nga gis na yahudi bu toon guerre mondiale boobu kon nëgante yahudi moom réewu arab yépp nangu nañ ko ba ñu jógee ca boobu ba léegi ne ñi ngi togg ci lañ gaa wutal Israël fu mu dëkk wutal gi ñu ko dëkk wutal fii mu dëkk nii ci Palestine roxe maanaam musulman yi comme Arabie Saoudite ak réew yooyu wër foofu seen loxo génnu ci ñoom si la signé accord bi ci doomi Abdullah Ali Saoud muy nu mu tuddati te ñu faat ko 1975 moom moo toog ba ñuy signé pour Israël mën a nekk fii mu nekk kon arab yooyu jàpp nañ ndax booba tey ñoo bëgg dañoo taxawal nguur te pour anglais yi jàpp lañu taxawal nguur anglais yi dañuy teg ci kaw taabal ji nan lañu fexe ba Israël am dëkk kon dugal nañ seen loxo foofu lañ tàmmee nag di xeex ba fii ñu toll tey seen nit yëpp mooy xeex contre l'islam seen nit yëpp mooy xeex nangu barab boobu yëpp bu Iran rek mais li tax ñu dal ci kaw Iran yi dañoo gis maanaam Iran ba mu jugee ci ndax boo seetee bi Iran di xeex ak Irak américain yëpp ak Angleterre ñoom ñëpp ak européens dañoo dajale woon di jaar ci géej gi ay bateau de guerre di jox ay ngànnaay Irak pour mu gën a mën a jekku Iran te mënta ne ba Iran jugee ci xeex boobu ba léegi mi ngi waaj di defar ay ngànnaay defal yëpp ndax xamoo ne yàgg-yàgg dañuy dal ci kawam waaye amul lenn loo xam ne mën nañ koo teg ci taawa ji loo waral ñu mën a dal ci kawam lu dul ne rek mooy réew mi gën a dëgër te da nga gën a dëgër bopp ci diina ji maanaam pas-pas keroog bi salaahu salaam di toog saxaaba yi di ko wër alxuraan di wàcc sunu borom di xamal ne wa in yastabdil xawman xayrakum summa laa yakunu amsaalukum li ngeen bëgg su ngeen ko def yàlla dana fi aw nit woo xam ne bu ngëm nekkoon ca biddiw asamaan ñu wàcce ko salaahu salaam jël loxoom te ko ci Salman Farisi ne kii ci la bokk muy waa Furs ñi te ñooñu mooy waa Irak pas-pas boobu ak gëm-gëm googu nekk ci ñoom ba tey tubaab bi dañ ko jàng nañ histoire comme nun ñu ko jàngee noonu loolu bàyyi nañ ci xel bu baax moo tax attaque bi ñu def nii Israël dem di bombardé wala di xeex réew yëfar yëpp añ ci ginnaaw benn réew européen yi génnu ci Amérique moom jëlee naa ko Israël amul doole ju mën a tiimi Irak Iran bay bombardé maanaam loolu Amérique moo ci nekk ci ginnaaw bu ñu fàttali ko ñaari at bi attaque 7 octobre amee ci ñaari bateau de guerre yi gën a mag ci Amérique nga xam ne ñooy xaamilatu taa'irat ci la ñëw escale ci Ména Israël booba la ñuy wàcc ay ngànnaay dañuy sëf ba fees te mooy bateau yi gën a mag ci bateau yi ci jamono ji ñu toll boo xam ne day sëf ay avion day sëf ay ngànnaay booba la ñu wàcce ngànnaay yu baree ba ñu wàccee ba doyal ci lañ fa déparé te ba tey dañuy wàcc ay ngànnaay waaye Israël amul ngànnaay yu mën a éliminer Iran ci jamono ji ñu toll ngànnaay bu mu yor rek Amérique lay jóge ba ci yiñ samp biir Israël muy kal saaroox yi ñëw ñu tudd alxubatul xadidiya yooyu Amérique moo fa samp bu Israël kon xeex bi bu ñu jàppee ne benn ab dëkk la rek ñu tudd Israël moo xeex Iran déedéet yéefar yi yëpp a mànkoo di xeex l'islam dañ ko tàmbalee ci Iran pour suñ ko xasee nërmeel amatul benn réew bu mën a taxaw seen kanam arab yi taxaw di seetaan jàpp ne ñoom seen loxo ñoom ñi ngi gunaanaat dañuy nax seen bopp Israël bu noppee ci ñoom la jëm bu noppee ci Turquie la jëm bu noppee ci yeneen réew arab yooyu benn par benn lay jël bi xeex bi avant muy tàmbalee ci ginnaaw bu ñu fàttali ko Donald Trump bi muy njëkk a génn nga xam ne mooy tukki bi mu njëkk a génn loolu boobu fekk na ñoom ñi ngi waaj pour Israël pour mën a songo Iran te loolu pour mën a am foog ñu dajale ko alal dañuy laytoo nag bi mu Guinée Arabie Saoudite lu njëkk a jaar ñu jox ko presque maanaam $1 trillion mooy $1,000 milliard mu dem Qatar ñu jox ko $1,000 milliard yu teg presque ay ñeenti téeméer mu jaar Émirats arabes nga xam ne ñetti réew lay jaar ñu jox ko $1,000 milliard yu teg ñetti téeméer million parce que boo ko xoolee day mat ñetti $1,000 milliard yu presque yu teg juróom
benn téeméeri million $. Loolu nga xam ne adduna bépp mën na koo tabax alal jooju tey la ñuy songee jullit te kenn jàppandalu leen ko lu dul ñi ñu tudd ay jullit moo tax boo gisee kuréel yu bootu ci ñoom ñëpp ñuy contre Iran loolu rek la taxaw di wax Israël baaxul waaye Iran nangam mooy yenn wahhabistes yi ak ñi aju ci ñoom ñëpp kenn ku nekk fa sa kilifa gi jëm fa nga jëm. Sénégal gii ñu nekk tey ñun nga xam ne dañ fay nekk di ay jullit ay catégorie yu bari nekk fi xañ ne ñoom seenu ñàkk am doole waaye lii Israël yi def Iran tey bu fekkonte ne wahhabistes yi am nañ doole noonu lañu def Sénégalais yëpp noonu lañu def réew yu wër Afrique yëpp fu ab jullit nekk te doo wahhabiste noonu la lay def ndax ku jàng histoire loolu fi amoon daka jekk benn bi la maanaam doctrine wahhabisme ak doctrine yahud siif la même xarfan bi xarfin amul leen di wutale moo tax seen booy yi nekk fii Mor Kébé ñoom ñëpp nekk ci réew mi di wax loolu mooy liñ gëm ñoom dañoo amul doole ci Sénégal waaye bu ñu amoon doole tey ñëpp lu ñu xëy taal leen loolu mooy li am waaye fi mu ne alal jooju Donald Trump jële foofu yëpp tey moom la ñuy financé muy dem parce que Israël pour mën a défense benn missile Saadox bu jóge Iran di ñëw dana ko togg ci alal $280 millions pour mu mën a kal benn loolu alal ji dañ ko waajal ndaka jekk rawat na nag kuy sànn ay 100 ay 200 ay 300 ay 400 ci ay Saadox muy jóge Iran di dem Israël te benn pour nga mën koo défense dana aajowo $280 millions alal jooju jëpp jullit ñoo ko financé naka jekk Amérique di ko jël di ko xapaat Israël mu ko dóor ci kaw Iran léegi nag xam nañ ne xeex bi fi mu jëm nii lenn rekay tax ñoom ci ni jàpp ñoom ñu mën a am ndam mooy Amérique dugal loxoom bu baax mooy jël xeex bi nag lay xeex ko nga xam ne su boobaa ak yàqu mooy am mais su boobaa tamit du tax maanaam li ñu jàpp ne mooy tax ñu gañe du tax ñu gañe loolu tamit foo ñu bàyyi ko xel donte Amérique am na doole fi mu àgg ci ngànnaay yëpp mais loolu taxut a gañe bari ndax Amérique boo xoolee bi mu sampoo ba léegi en 1777 ñaata guerre la fi def ban guerre la def moom gañe ko kenn mënut a tudd guerre bii ne Amérique guerre na ko gañe ko ak li mu yor ci doole kon guerre am doole baax na mais doole rek taxul nga gañe yi ci mujj rek tàmbalee ko ci Vietnam guerre bi kan moo gañe Amérique mujjul gañe ak li mu ci def ci àll Afghanistan mujjul gañe daa mujj rek la génn ak donte yàq na fa mais mujjul ne moo gañe ndam li guerre yëpp réew yi mu songu yëpp amu ci benn boo xam daa dem ba gañe guerre bi moom ko 100% déedéet day dem ba xam ne amu arrangé ko mu génn kon doole yi kase ak doole ji lu mu bari xataa bu ñuy jëfandikoo woon arme nucléaire tamit taxul ñu gañe parce que arme nucléaire mooy loo xam ne boo ko jëfandikoo tamit yow mi ko jëfandikoo doo ci génn bu njëkk ay 1945 mën nga jëfandikoo bombe nucléaire booba ñoom ñu nangu ndax booba doole yi tollugul fii te réew mu mën a doon muy Amérique muy France gii muy Chine muy Russie fu mu mën a doon kenn ku ci mën a défense sa jaww amul missile yooyu fu ñu ko sànni day dem xanaa benn missile bi mënut a daw distance boobu mais missile bu fekkee mën naa am distance boobu amul lu ko mën a kal Russie gi ngi seen muy xeexe Ukraine day sànni ay missile muy dem ba biir Russie te xoolal ñoom li ñor ci ay défense am nañ 300 S300 am nañ S400 am nañ S500 am nañ S600 yëpp waaye taxul mu mën a kal Saadox yooyu Amérique gii diggante ak Iran lu mu gàtt bu ma tey 5,000 kilomètres tamit bu Iran amee missile boo xam bu ko sànnee mu dem Amérique amul capacité wala benn réew boo xam ne sa jaww mën nga koo aar ba maanaam Saadox mënu fa agsi comme Israël gi lañ fa samp ci ay xubatul xadiidi yoo xam ne day kal Saadox yooyu teewut Saadox yi di agsi di dal ci hôpital yi di dal fépp léegi nag pour man li ma jàpp ne Iran bu maanaam lan mooy jeexal xeex bi ndax bu dee yéefari ñoom ñëpp adduna lañ bëgg àlaaxira gëmuñu ko lépp lu leen nar a yàqal adduna jooju wala mu naree ne côté seer dañuy daw génn ndax nag ay tàppet lañ waaye tàppet yu yor doole lañ saa bu leen leeree ne dee doo nga ci des te ñoom ñëpp dañ ci maas yam dañuy toog waxtaan négocier maam réew mu ñu xeex nga nekk réewum julit pour nga mën a gañ xeex bi mooy dañ ci bañ a bañ dara bul tënkooti ci ay loi nation unique majlisul amni conseil d'As yooyu yëpp ay wax la rek li fi yaa ngi tënku ci loi yooyu ñoom ñu xotti loi yooyu di tëral la ñuy tëral comme Israël loi yi ñu fi tënk yëpp ci conseil de la sécurité mondiale bi mooy majlisul amni wala al umul mutahida amul lenn lu ci Israël respect amul lenn lu ci Amérique respect naq de fiitoo dañ koy def buñ naree àtte dara mu ñëw dindi ko kon boo nekkee réewum julli ba nag bëgg a sukkandiku ci loi yooyu di xeex da am looy bàyyi xel déedéet na bombardé fu mu mën a dóor ay nit ne fa na fa dóor bu mu lijjanti hôpital ak fépp ci yam xeex la rek ndax ñoom respecté wu loolu Israël fa nit ñi nekk lay dóor fa marché nekk lay dóor loolu waruñ koo bàyyi xel ci loolu li fekk ñu ngi bàyyi xel loolu moo tax ñu ñuy gagné loolu rek la mais fii Iran nekk tey jullit ñëpp waroon a àndoon nekk fa nekk benn loxo kon yéefar yi duñ doy mais nag réew mu ci taxaw toog jàpp ne yaa ci nekk
jàpp ne kee buñ ko éliminer sam noonu la wala lii wahabi si jàpp yaakaar ko dañuy nax seen bopp te nag lu adduna yàgg maanaam doole mën naa ñëw taxaw mel ni ku taxaw ci kaw dëgg. dafa am benn borom xam-xam ci fii ci Sénégal ci ginnaaw mu amoon benn buur bu fi nekkoon di xeex di jihaad mu dem ànd ak moom mais moom dafa daan jëfandikoo pon mu taal bëgg a tux buur bi ñëw tere ko mu ne ko foo ko teg ci xam-xam mu ne ko déedéet fii maa ko waaye doo fi tux mu daal di wax ba mu xóot mu teg gënd gi ne ko dëgg toll tëddal foofu doole war ci sa kaw noonu la mel doole mën naa éliminer dara taxul mën koo éliminer ba faaw. Amérique lu mu am doole am na bombe yoo boo ko jëfandikoo tamit comme nucléaire bi ñu yaakaar moom la mën a dóor ci barab yooyu nga xam ne fa la Iran da defaree nucléaire bi surtout bi ñuy tuddee Fort boobu nga xam ne daanaka jàpp nañ ne dara mënu ko toj ndax juróomi téeméeri kii ci suuf Israël amul capacité mën koo toj fokk Amérique da koy dimbali même loolu bu amoon tamit jàmm du am parce que nucléaire bi li ñuy tuddee al isaaxatu nawawiya day dem ci ñëpp day dem ci jaww ji ñëpp ci lor moo tax loolu Amérique dofut fokk mu xalaat ci nucléaire des ko dóor ci noonu surtout ci jamono ji ñu toll te dóor ko taxul nga man taxul tamit nit ñi tamit buñ jàpp ne xeex day am rek adduna day tukki déedéet am réew mën naa yàqu ay nit mën naa faat waaye loolu jotewutal dara tukkital adduna moom jotewutal dara adduna yàqu fii lu ne am na fi xew na fi ku jàng histoire waaye daal li ma bëgg a tënk ci xeex bi moo di Iran dañ leen a xool ba xam ne buñ leen éliminé wut ñoom liñ bëgg ci adduna du mën a nekk te xool nañ ba xam ne ñoom ci turam mais ci turu yéefar yëpp la leen attaqué te réew yooyu réew tubaab yi ku ne lay dugal sa loxo ñoom ñëpp moom lañu xam ndax kenn mënu ko jiitu ci ndab li te Amérique tamit bu dee ku mel ne Donald Trump da koy maanaam fokk ñu jàngat ko ndax xeex mën ko gis mu yomb nii nga dugg ci te doo ci génn te salaay salaam waxoon ne même ñoom seenu ngëm àgg na foo xam ne ñoom waa iranien yi ndax ñoom lañ mën a moomale aaya bi bu ngëm nekkoon ca biddiw dañ koy jëli te Amérique songu na Iran ay yoon bokkut ak bii te génnu ci loolu da ciy tenir compte jamonoy Donald Reagan songoon nañ ko fi mais bu ñu ci jëlee ndam ak yeneen gox bi ñu dimbali Irak pour mu gagné ko gis nañ amuñ ci ndam moo tax fokk ñu teey boo gisee fan yi ñoom ñu xaw a déggaaral loolu rek la te ni ñuy rayee xam nga Israël ñoom dañoo seen réew dafa am lu bindoon noo xam ne bu guerre amee information yi bu dee 100% dañuy làkk 80% yi su nga jàpp ne Israël yi déewul ñi ngi dee de nit ñi yàq bala ñu ko gis noonu de mais seen télévision yi ak seen journalistes yi du jageen dafa am fu ñu leen di limité te lu ci bari tam dañ koy yàq dañ koy làq duñ nangu kenn xam ko bu dee réewum jullit mel ni Iran loolu amul ñoom buñ rayee dañ naan rey nañ buñ yàqee dañ naan yàq nañ fekk kii seetaan day jàpp ne léegi Israël mi ngi li muy def ni muy gagné mi ngi dóor Iran mi ngi yàq mais Iran mi ngi dóor Israël foo xam ne musuñu xalaat ne bomb dana fa yegg mu ngi koy dóor ci biir Tel Aviv ak ci yenn barab yoo xam ne nga xam ne ci suuf seen muwaasaadi foofu lañ nekkoon dañ koy dóor bomb yi dafa dem hôpital yi ñu tabax dañuy defar benn camp militaire bu mag def fa seen lu baree bare jël hôpital tabax ci kaw nga yaakaar ne hôpital yi fekk ni ci biir ay secret fa nekk te yooyu fi mu ne Iran mi ngi koy yàq waaw li ñu tuddee na qawaidul luhba nga xam ne moom la tubaab bi di tëral mooy dil la buñ teg boo xam ne ndëgg sërëx buñ tegal Iran boo xam ne dañuy bëgg muy sànni ay missile di sànni bañ jàpp ne jeex na ñoom Amérique door a jug attaqué ko ñoom foofu lañ toll waaye loolu fi mu ne même buñ ko defoon tamit taxul ñu génn ci de ndax xeex moom da ngay dem ba ci biir la leen juddoo te itam li ci gën a garaaw mooy ñoom dañu dal ci kaw Iran tamit du jagee nag xeex l'islam pour contre tamit Chine contre Russie te ñoom ñaar réew yëpp ñi ngi taxaw di xool occasion lañu xaar rek parce que ñoom kenn bëggante wu ci alxuraan ay jàngale dañu mel ni ko ànd ci kaw nii mais bëggante wun ñoom ñëpp ta'assubum jami'an wa qulubuhum shatta moo tax ñaari réew yu mag yooyu tamit Amérique mi ngi ci bàyyi xel ndax su ma duggee ci xeex bii ndax dugg na ci moom ci loo xam ne xëy na mubashir du direct mais ndax su ci duggee directement dana ci génn loolu foog mu bàyyi ci xel Russie parce que lim def Russie ci xeexu Ukraine bii Russie fàtte ko da koo jël téye ak tooñ ñi mu ko tooñ yu baree bari nag alal ji muy dépassé muy dem ci Ukraine ak ngànnaay yi mu leen may ñu dóor ko muy demaat ñu yàq biir si loolu Russie mi ngi ko téye Chine gii mu kontranteel jël Taïwan bu ko teg ci kawam Chine mi ngi ko téye moo tax loolu Amérique foog mu tënee kon fan yëpp ñoom ñi ngi def ay waxtaan groupe yi wër Trump ak yëpp mais amaguñ benn solution buñ mën a duggee boo xam dañuy dugg mu baa saratan ci xeex bi loolu fokk ñu bàyyi ci xel du gaaw néew mu du am de mais du gaaw même bu amee tamit du tax ñoom ñu gañe Iran waaw
parce que xale mën nga koo man di ko dóor waaye fi ni du tax nga fokk nga gaañu te gaañu boobu mën naa tax sam noonu yab la ñoom yéefar yi tamit loolu tamit ñi ngi ci bàyyi xel bu baax a baax donte gaañ leen Iran ci wet mooy rey say borom xam ndax benn borom xam day tekki lu bari ay safaan nucléaire yu ñu rey ak yu baree bari ay barab mais loolu teewut nit mën a dox teewut Iran mën a kii xam naa daal loolu laa ci mën a tënk ba ci kanam tuuti incha allah. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf.